asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo leen ziar baax a baax boo bëggee wàllum décoration yu mucc dama jom wax décoration boo bëggee jokkoo ak moom numéro baa nekk 77 196 04 44 wala 76 850 56 114 boo bëggee wàllum décoration yu mucc dama wàllum mariage cérémonie wàllum cant yëpp boo bëggee décoration daal dem si aoudu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi nag leen nuyuwaat baax a baax leen ndokkeel baax ci bis bu tedd bi ñu nekk muy bisu laylatul xadri di bis bu màgg lool xëy na sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne laylatul xadri parce que nañ koy jeex ci fukki fan yu mujj yi mu wax ne man qaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min danbihi ne képp koo xam dafa taxawee guddig laylatul xadri ci gëm yàlla ak sàkku tiyaaba suñu borom subhanahu wa taala kat ñu ko jéggal mboolem bàkkaaram yi yëpp kon guddi la gu mat a fonk ndax xayru min alfi shahr suñu borom wax guddi gi moo gën junniy weer tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajri malaaka yi dañuy wàcc ba ci asamaan su mujj yi ba keroog fajar di jot lépp lu waay ñaan rek das koy nangu wax nañ ci sopp nañ ci lool maanaam loolu ñu leen yónnee guddi gi laylatul xadr nga julli ci ñaari rakka bu ci nekk nga jàng ci suuratul fatiha benn yoon teg ci suuratul ixlaas te moo di xul wallaahu ahad juróom-ñaari yoon ginnaaw boo sëlmalee nag nga wax astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi juróom-ñaar fukki yoon maanaam 70 fois nee na boo ko defee kat balaa ngaa jógee fa nga doon jullee suñu borom dana la jégal sa bàkkaar yëpp ak say ñaari waajur kon loolu nag ëpp naa bañ a def képp koo xam ne yàlla mën na ko rek na ko def te koo jàppale tamit daa na ko mën a jëriñ itam nga yónnee ko ndax yi wi ci nekk kenn xamul nu mu toll ndax lu baax moom boo ko jàllalee képp ku jëfandikoo rek lam ci am da nga am lu toll noonu waaw kay da nga am lu toll noonu kon nag jàllale lu baax moom am na solo lool lu safaan bi tamit noonu la demee kon ñu ngi ñaanal ñëpp lépp lu ci waay ñaan rek suñu borom nangu ko tey fajal ñëpp seen aajo yi barke Seexul Xadim ba tey guddi gi itam bëgg nañ ci lool ku ci mbari ñaan gi lim boo ko wax tamit baax na te mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni boo ko mënta wax ci arab bi noonu tamit nga wax ci làkkoon ko dégg rek te moo di yow suñu borom yaa ji jéggali ji te it bëgg nga ko lay jéggalu maa ngi ñaan nga jéggal ma allahumma yow suñu borom innaka naka yow kat afuwun yaay aji jéggale ji tuhibbul afwa te it bëgg nga ku lay jéggalu fa'fu anni kon nag ma jéggal loolu rek lay tekki ku ko mën ta wax tamit ci arab bi loolu nga wax ko te làkkoon ko dégg rek te mooy yow suñu borom kat yaa aji jéggale ji te bëgg nga ku lay jéggalu maa ngi ñaan nga jéggal ma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo leen ñaan ba abonné bi seen bi ñoo leen ñaan nga dalal jàmm ba abonné seen bi Miftahul TV ndax du xew yi bépp waxtaan dina rek ngeen ko soxla rek